yen way yalla yi mbokk julit yi def ta yalla tax boole ko laylatul qadr bi agale jakkay koñ bi jumaay koñ bi neegu yalla bi mo gëna wor suwaret mo gëna wor sabar mo gëna wor programme aduna yalla reconnaitre ko def len ci neegu yalla bi boole laylatul qadr inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Assalamu alaykum. Ma alaykum salam. Dañ mako digalon sax. Way. Inna anzalnahu buma fi tegoni nand tay fi fess na del buma fi tegoni nand fi fess na bu don soirée fi fess na lay def len ta yalla tax bu moyu len aduna inna anzalnahu ko bu yalla yalla bu lako yalla def ko bu yalla bu yalla bon yes moy ta tamo moy draw inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka way bu boy bi wañena sama aliyuna ma laylatul qadr khairun min alf tanal adalu nga bëgg ya ko xam ci sa xol ya ko xam yalla bu lako yalla defal yalla na la yalla inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka nimbalanta jakaji def da yalla tax agale negu ja yalla ba ca koñ bi moma tax jog du sama khalis yalla ngeen ni defal ngir yalla Wagi. Gey kanam mel ni. Wan gey na do Bi, gey bu yelo ané tay kanam gi mel ni. Wan gey. Wagi yu ki yo. Gey yo ya am señ señu li yow. Mu toll ni wër ko. Nga am capacité ak señ señ ñew tok ci coin bi di encaisser jakk ci yow gi. Bo yak sama bëti way katalan gi. Xam nga luma la bëggay ga. Xam nga luma la bëggay ga. Jogal. Tay day leer day leer lepp leer na. Jogal dañ lay jogal sama loxo bi wayaw dama ni nga jog wax xam ngeen lan la yak ngeen yak ngeen ma wagn la yak du ba da nga ni day day leer nañu da tut da nga ne yo ma tut yo gis nga yo gis nga yo ni nonat dedet da nga ne jog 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 may dem may joy gisal sanku nga may billahi wa tank be gaw japp na lay gel len nak li nga def ni koor gi mom bu ye bo nga xamni wari c'est fini paré nga ci wari nga ah wari waaw ba nga wari sax yag na woreti nga waaw ah waaw waletina wala kon dok nañu pi ci man ak liko war sama fu ah ci tan fu ndem ah sel ndem way ni mako yalla na sama bop na indi xal xal jak eh jak non non xal jak jak ni nga fi sama xal jak ni nga fi ah ini xal benen bay ini xal benen nang day bu def non Ah, eh, non, ah, eh, non, eh, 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 eh